salaamaaleykum kon ñu woy ak yéen ci seen troisième partie di xaajum ñetteel ci li aju ci tabaski kon tey nag ñu ñëw ak yéen ci yi nga xam ne dañ koo sib ci gàttub tabaski ak la ci aju nga xam ne boo ko defee doo am bàkkaar waaye nag boo ko bàyyee da nga am tiyaaba yooyu nag toll na ci juróom-ñett ba ca njëkk mooy ki nga xam ne moo wut gàttub tabaskeem di wut kaneen ku ko rendil te amut lor loo kooku lim def sib nañ ko waaye nag teewut nag bu wutee ku ko rendil nag moom bam rendi tamit teewut baax na doonte ki koy rendil sax boppam la yéeneel teewut dana baax ñaareel ba mooy ki rendi gàtt bi naan allahumma minka wa ilayka loolu dañ koo sib li nga xam ne moom lañ taamu daal mooy bismillahi allahu akbar bismillah rek boo ci yemee baax na boo ci doolee allahu akbar nag dafa gën boo ci doolee tamit rabbana taxabbal minna loolu tamit lu dagan la am na ñeneen ñu ne dañ koo sopp tamit kon da nga naan bismillahi allahu akbar rabbana taxabbal minna boo ko defee tamit ayut waaye bu neex nga yem ci bismillah wala nga dool ci bismillahi allahu akbar wala neexee tamit nga ne bismillahi allahu akbar rabbana taxabbal minna loolu mooy ci wolof mooy tudd tur yàlla laay tàmbalee samay ak samay jëf yàlla ku màgg la yow sunu borom yàlla nga nangul kon di ray gàttu tabaski naan allahumma minka wa ilayka loolu moom dañ koo sib ñetteel ba di naan ci soowum gàtt bi nga xam ne moom ngay tabaski loolu dañ koo sib ñeenteel ba mooy di xuuf ci leen bi nga xam moo kawar gi noonu leen bi nga koy xuuf avant nga koy rendi loolu dañ koo sib juróomee bi mooy leen boobu nga koy jaay leen bi kawar googu noonu am ñoo xam dañ koy jëfandikoo di ci ràbb ak yu demee noonu bu dee gàttum tabaski nga koy jaay leen bi nga koy jaay dañ koo sib juróom benneel ba mooy ñamu gàttub tabaski bi nga cay jox ab yéefar loolu dañ koo sib juróom ñaareel ba mooy ci yiñ sib mooy ngay tabaskil ku faatu naan gàtt bi daal dama koy tabaskil sama baay wala dama koy tabaskil sama nangam loolu dañ koo sib lu dul ne avant muy faatu moo ne woon gàtt bii kat nañ ma ko fi bàyyil ba tabaski bu ma fekkut ñu rayal ma ko boobaa moom sopp nañ ci ñi nga xam ne ñoo koy dondu dénkaaneel moom googu ñu wéyal ko waaye bu dee dénkaanee ko moom nga koy tabaskil loolu dañ koo sib juróom-ñetteel ba mooy di xool prix bu cher boo xam ne ni bokkut ak aada ba am ca sa réew ma nga dëkk nga xam ne sa réew ña fa nekk daal bu ñuy jënd gàttub tabaski ay 100 000 francs bu ñu ko amee wala 150 000 yow nga dem di jënd gàttub 500 000 loolu moom dañ koo sib ndax loolu puukare la te lii dañ cee jublu jaamu yàlla rek jëfandigalul suñu borom kon nag yenn prix yu cher yi da ko dul jar kon loolu mooy juróom-ñett yi nga xam ne moom lañ sib ci gàttu tabaski ba ca njëkk mooy ki nga xam ne mooy rey gàttu tabaski di wut kaneen ku ko rendil te amu ca lor ñaareel ba mooy di rey gàtt bi naan allahumma minka wa ilayka ñetteel ba di naan ca soowum gàtt bi nga war a tabaski ñeenteel ba di xuuf ca leen ba avant nga koy rendi juróomeel ba di jaay leen ba juróom benneel ba mooy ñamu gàtt ba nga cay leel di ca jox ab yëfar juróom ñaareel ba mooy di tabaskil ku faatu te fekk dénkaanewu ko woon juróom ñetteel ba mooy di puukarante ci ay njëg di xool njëg yu cher yoo xam ne ni wuute nag aada yi ya xew ca sa réew ma nga dëkk kon nga xam ne kon gàttu tabaski tamit araam na ñuy jaay der ba araam na ñuy jaay ca leen ba dara wala yax ya wala yàpp wa looloo tax boo wutee ko lay rendil ñi nga xam ne dañuy fees ñu leen fay day araam ngay jël ci yàpp wa di ko faye moom da nga koy fay la nga koy fay mu feesal la nga wut jël sab gàtt togg leen la nga jox ci say dëkkandoo li des nga sarax li des nga togg sa waa kër loolu mooy li nga xam ne mooy sunna waaye lépp luy der ba wala leen ba wala yax ya wala yàpp wa yooyu yépp araam na ñu koy jaay kon rendi nag dafa am aw yoon mooy bokk na ci liñ sopp mooy li ngay rendi nga jubale ko xibla
nga jubale ko xibla mu jublu penku te nga tëral ko ci wetu càmmooñam. gàtt bi day tëdd càmmooñ ndax mooy gën a mën a dimbale kii rendi. lu dul ne nag boobaa day gën a metti ci ki koy rendi boobaa mën na ko tëddal ndijoor. kii rendi nag war na ci moom mu wax bismillahi wallahu akbar. loolu moom lu war la ndax moom bismillahi wallahu akbar moom dees koo war a wax ab charte la boo ko fàttalikoo te man ko. kon ab lu koo xam ne ni mënta wax bismillah wallahu akbar kooku wàcc na ko. niki noonu tamit koo xam ne ni dafa fàttee wax bismillahi wallahu akbar jamono yi muy rendi mu continuer fàtte gi ba pare ci rendi gi teew dees na ko lekk. ndax liñ la waxoon mooy wax bismillahi wallahu akbar dafa tënku ci ne boo ko manee te fàttaliku ko. waaye koo xam ne moo tay bàyyi wax bismillahi wallahu akbar bi mu tàmbali moo ko tay bàyyi ko continuer noonu ba rendi ba pare kooku moom lam rendi kenn du ko lekk. niki noonu tamit koo xam ne ni dafa fàtte wax bismillahi wallahu akbar bi mu tàmbalee rendi jamono yi muy rendi te përeegul mu fàttaliku ko daal di koy bàyyi kooku tamit kenn du ko lekk. ndax alxuraan moo wax ne bu leen lekk loo xam ne nii kenn tudd ci turu suñu borom. loolu nag kon bañ koy wax mooy koo xam ne ni moo ko tay te tay tamit mën nañ koo yéegal ci koo xam ne ni da koo bàyyi ngir doyadal. kon kooku bu rendee kenn du ko lekk. rendi nag buñ ko waxee dafa am looy def mu doog di tudd rendi. loolu mooy nga dagg boli gi mooy bant boobu nga xam ne ci la noy yi di jaar. boli gi day dagg. li ñaan ñaari siddi di baat yi li ñaan wadaj arab naan ko wadaj loolu tamit day dagg. yooyu bu daggee ba pare loolu lañ doog di wax rendi. siddi di baat yooyu nag dafa am solo ndax siddi di nekk ci yaram wi yépp ci boobu lañ tàqal lañ jokk te dafa siddi yooyu tamit dafa jokkaloog yuur gi kon yooyu boo ko daggee rek ñu xam ne xar mi wala bëy wi wala nangam bi dundatut. kon da ngay dagg boli gi dagg ñaari siddi di nekk ci weti baat yi kon loolu moom mënta ñàkk. kon loolu boo ko dëggul rek li nga def tuddagul rendi. bu dee koo xam ne nii nag moom dafa xër di rendi ba dagg bopp bi mu dali fële moom dañ laa waxoon boli gi rek ak ñaari sidit yooyu ngay dagg moom mu xër ba dagg ko kooku moom bu dee moo ko tey lam def ñaaw na dana ci am bàkkaar. téewul nag lam rendi moom dees na ko lekk ndax liñ soxla woon dagg na ko muy boli gi ak ñaari sidit baat yi waaw dees na ko lekk waaye téewul lam def téewul sib nañ ko mënees na ko lekk nag. kon daal dañoo bëgg ñu dawal ci yërmande dagg ko noonu rek bu daggee baax na jërul àgg ba ca bopp ba. bokk na ci teggi ni tamit ñu bañ a rendi ab gàtt ci teewaayu beneen gàtt. lu mel ne nga dajale ay gàtt rendi bi ñeneen di ko xool liñ gën mooy nga gasam pax rendi ba deret ji tuur ci nga raxas baat bi ndax deret jooju tuur moom sobe la moo tax nga raxas ko ba mu set yóbbu indiwaat beneen gàtt rendiwaat bu dee koo xam ne ni ña fa nekk di tabaski dañoo bari. kon daal nëbbu ko li nga xam ne moom ngay rendi bokk na ci tiyaaba yi. bokk na ci li nga xam tamit dañ koy tere mooy rendee ak ndong dem jaare ko ca ndong ga ca doq ga loolu moom ku ko rendi kenn du ko lekk. doonte sax bam koy def dafa juum wala bam koy def xamu ko lum ci mën doon loolu kenn du ko lekk. kon daal loolu bokk na ci yi nga xam ne jar naa bàyyi xel lool ci gàttu tabaski. bis bi nag bisu feet la boo xam ne nii dafa bokk ci feet yi nga xam ne moom la lislaam am. bëgg nañ nit ki sol ci lu bees tàq, bëgg nañ ci mu wat ci ay kawaram, bëgg nañ ci mu xeeñ ci parfum di génn di wane mbégte. te bis bi nag ñu bañ koo jàppe bu su puukare feet gi yóbbaale ñu ba jaamu yàlla gi nga xam ne moom lañ ci sant ak li tax ñu sant ko ci ñu koy fàtte. li nga xam ne nag moo aju ci julli gi buñ xoolee julli korite yaakaar naa waxoon nañ ko ci daanaka ñoom ñaar ñëpp benn lañ.
leeraloon nañ ci liñ ci war a leeral kon daal loolu moo aju ci tabaski ak gàtt bi yeneen leerali incha allah du ñàkk suñ xaaj bii di ñëw xam naa du ko taxa bari lool sax waaye dañ leeral suñ ñeenteelu xaaj bi incha allah lu jëm ci teggin yeeg yi nga xam ne dañ ko sopp ci bis bi incha allah ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Sëriñ Xaadim Mbaye Tuubaa Longoor jërëjëf